dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. mbokk yi baat yooyu ma waxoon doo bind de doo maas doo gas doo suul tooñ nañ la ba nga yëg ne tooñ nañ la teewlul ci sa xol nga wax ahamun saxakun xalaxun jasun nga wax ko fukki yoon ak benn nga tudd turu kooku boo ko tuddee rek wëlbatikul dem wallahi wa rabbil kaaba yow balaa sa jëmm di laal suuf maanaam bala ngay tëdd ci lal dinañ la wax ci moom loo xam ne boo moytul da nga ko yërëm te lu tembere lay doon ku ñu tooñ nag laa wax attention ku tooñ nit ba noppi di ko jëfandikoo ci sa kaw la jëm gis gars yi dañoo garaaw dangay gis ku tooñ nit ba noppi naan xaaral ma def ko boo ko defee ci sa kaw la jëm waaye ku ñu tooñ moo tax may wax waaw. Amady tey boo toogoon fii ñu tooñ la Alaaji Asam tooñ la wala Babacar tooñ la wala ñoom sabar ñi tooñ la def ko léegi tey kay ñëw wala téléphone ne la ñëwal gaaw boo ñëwul làmbaay ñaaw moo tax mbokk yi bàyyi leen tooñ baaxul bu fekkee jàpp ngeen ne ku ngeen gis war ngeen koo mën a talañ wala ngeen nappaaji ko wala jaar ci kawam jàll wala fi dañ doon wax naan kuy def garab goo romb rocc di nga dugal sab loxo ci garab mu des ca garabug neemaa day neex naa rocc waaye ak sump day ku ko bëgg a rocc boo moytul yow ci sa bopp yaay rocceeku waaw bàyyi leen ci xel bàyyi leen ci xel moo tax mbokk yi loolu lu yomb la koo xam ne daal dañ laa tooñ teewlul ci sa xol nga wax baat yii fukki yoon ak benn boo noppee nga tudd turuwaa ji ki la tooñ nga yéene ci sa xol yéene ko moom demal sa yoon bul def daara bul bind bol maas bol takk bol gas bol suul wallahi wa rabbil kahba du ma ci sori sax waaw maanaam li gën a néew te téere bi bind ko nii ma tiim ko li gën a tuuti ci lu koy dal maanaam dana wopp joo xam ne dina ko tàggale ak sagoom moom waxul loolu mooy li gën a metti de dani li gën a néew ci li gën a tuuti ci lu koy dal nee na ki la tooñ ba pare bëgg laa not wala mu tëkku la te nga bëgg koo yar boo waxee baat yii tudd aw turam bu ci yàlla àndee la gën a tuuti ci la koy dal dana wopp joo xam ne moom ci boppam dana tàggoo ak sagoom mbokk yi beneen bi ci topp mooy ku gis am noon lee noon moo xam noon boo xam ne daf lay yàqal wala noon boo xam ne dafa jóg ngir yàq sa société wala noon bu taxaw ngir yàq sa entreprise wala noon bu taxaw ngir yàq sa diine bu mu ci man di doon wala sax muy yàqal jullit yi gis nga waxuma ne bu ma état seet si woon di waxuma loolu de parce que Sénégal dañoo gaaw a wëlbati ay wax naan dafa bëgg nangam déedéet man bëgguma dara lu dul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba daal taxumaa jóg damay dégg des fois rek nit jóg di yàq diine wala di wax ci diine naka su dul noonu ñuy jóg di marché di manifester mbokk yi ngànnaay bu gaaw baa ngi nii ay lii teema koo bañ a wax waaye dinaa ko wax ngir noonu yàlla yi dinaa ko wax ngir yàqkat yi nit ki jóg di saboote lislaam wala ki jóg di yàq lislaam wala ki jóg di yàq di saaga kilifa diine lii may wax moom wallahi wa rabbil kahba képp ku yàq diine wala muy saaga kilifa diine dinaa leen wax niñ koy defee ba mu leer nañ ñi enregistré leen lii moom sawar naa ci ndax yàqkat yeeg tooñkat yee tax waaw alxuraan moom nii la rek basiiran wa nasiiran basiiran da lay bégal bëgg a bég lool waaye nasiiran dina la xupp ci mbugal mu tar mbokk yi ku gis ab noon buy yàq wala muy yàq diine wala muy wax lu bon ci suñu kilifay diine yi wala muy saaga suñu kilifay diine yi wala muy xas suñu tariixa yi wala muy sabooti diine wala muy def lu bon loo xam ne mën naa yàq aw askan wala mën naa taal ab guerre ci réew mi ñu bëgg koo éliminer ci nu mu gën a gaawee te kenn du ca laale doo ko dóor bal
doo ko jàpp doo ko tëj police doo ko dóor doo ko xas doo ko saaga doo marche doo manifester yooyu yépp doo ko def defal lii ma lay wax rek ci saasa moom leneen keneen la ñuy waxtaanee ak leneen waaye dootul moom. déglu leen ma bu baax attentivement da ngay bind jëlal nga bind ahamun saxakun xalaxun yasun fukki yoon ak benn ba tey maa ngi ci 11 yi de génn guma ko boo ko bindee fukki yoon ak benn bindal aw turam wañ ko tuddee turu cosaanam ak yooyu yëpp amul solo tur wi ko ñëpp di woowee rek baax na bu tuddoon Moussa Diop ñëpp di ko woowee borom bant bi bindal borom bant bi tur wi ko ñëpp di woowee rek nga bind aw turam boo noppee saafara soos yi nga bind baat yooyu fukki yoon ak benn bind ca turu tooñkat bii boo noppee jàmb ko saafara jox ko ab dawkat ab xaj mu naan ko jëmm jooji yàlla dana ko booleeg lu ko alak ci num gën a gaawe ci waxtu yi nga ko def moom dana ci alku mbokk yi xanaa di ngeen ni lii moom rëy na kanu laa leen jox de lii day mosuma koo joxe waaye xam nga lu tax joxe gi am njariñ amadi mooy boo ko jëfandikoo ci koo xam ne tooñul deful dara du jàpp yaayee vibré de amadi bu fekkoon man damaa ñëw tooñ la ba pare gaaw naan xaaral ma jëfandikoo lii pour yàlla alak amadi déedéet parce que tooñoo yow mais ki tooñ wala muy yàq diine wala muy saaga ay kilifay diine wala muy wax lu bon wala muy taalum réew wala muy wax ju bon ju mën a déstabiliser am réew fu mu mën di nekk ci àddina buñ ko jëlee nañ ko fa bàyyi moom kay buñ koy indi dina am feneen fuñ koy teg fudul muy yéeg ak a wàcc moom kenn du ko laaj passeport moom waaw. te lii nag kënu la lii yaakaar naa bi Sénégal sosoo ba tey yéen a ngi soog a dégg ku koy joxe ci rajo te yaakaar naa tey ngeen koy mujj a dégg keneen di ko joxe lii nag. bis bu ko kilifa yi jëlee farataal ko ku jógati di wax lu bon wala muy def lu bon wala muy saaga ay nit wala muy saboote diine ji wala muy saaga ay kilifa yi diine kenn ku ko def rek baax na rawatina na mbooloo mi jóg def lii ñu xool jëmu jooji waxuma la ay fan waxuma la ay semaine waxuma la ay weer ay waxtu moom ci boppam yàlla moo koy booleeg lu ko alak loo xam ne ku ñuy waxtaaneeti moom bokkatul moom existeetul xam ngeen bu baax li ma bëgg a wax moom c'est fini moom jàll na ci leneen wax ju yegg nag am na ñuy wax ni ñoo ko moom waaw waaye moom bokkatul waaw bàyyi leen ci xel.